jërëngën jëf mbokki internet yi ñu ñu top sa suné wéylanté abonné bu baax di partager like video yi mbirum cheikh bara di way di ëlam ni jaxalé ay mbokam boba légui rek ñu top ci pour bëgg ak libération ci ki nga xamné mom mo di cheikh bara jamané ji nak mbir ma da fay gënti doy war ndax ki di cheikh bara ak tawat moko jox ba tax mu dem fële su hôpital ba tax na rek ki di soxnam sax mënutul am accès ci mom di ka gis mom ki di cheikh bara ak ki di seigne abdou samat mom nak joggé won fële ci touba dangbal ci fi ci dakar pour gis rek ki nga xamné mom mo di cheikh bara naalé won ay xéewal pour jox ko rek mo baye li nga xamantene ci nak modi graf de la fée bi mais nak ki di seigne abdou samad mujjuta gis ki nga xamna mom modi cheikh bara ba taxna rek lolé sénégal yu ci bëré bëré commencé di léne jaxal ñuy samp yi question dika laacc lan mo taxet ki di cheikh bara jamono ji nit gis ko mu doon lu jafé lool ak lan ma waral lool ndax cheikh bara ndax jamono ji dafa nek ci digënté dun ak dé ba taxna rek sénégal yu ci bëré bëré di ci amuko jaxlé di ci amuko titangé ñi laacc nan ku dem ba soxnam sax mënutu ko défa mënutu ko gis ndax moko don topato lepp te jamono ji pour mo gis ko don luy jafé lol ba taxna sénégalais yi ci bëré bëré di sampi question di laacc cheikh bara ci lan la nek jamono ji ni maman de chantem ci nakal fété mom ki di cheikh bara nekkon fi apo chroniqueur fele sa wal fajri dan fi defa émission yi bari dan genn timit di wax ci actualité rewmi ak situation politique au sénégal jamono ji dan addu timit lu bëré bëré ci mbirum ki di président ousmane sonko mom cheikh bara ndjay borom def gis nekkon timit ku am xel lol don addu timit lu beure beure situation politique rew mi jamono ji nak ñi day mbokam mbir mi timit commencé len jaaxal lol ci ki de mbirum cheikh bara